Nay ziya bu baax. Aleykum assalam wa rahmatullah. Sohna Manas, ma ngi delo ziya bu baax. Azabaka, dafa melni bu ñu duggé ci wër ba légui amato benn jot. Wax nga dëgg Sohna Manas, ndax wër bi dafa am benn bis bu spécial bu ci ne. Té bis bobu ñun talibé cheikh yépp moy suñu yitté. Muy ban bis sonu haja baka. Muy le 25 mars di bisu borom bone carré bi duko wengal duko jengal fam ko tek daw bo ñuy ran fam koy fekk borom sacré yalla bi borom manto bi ki nga xamanteni mom rek mo tok ni musuma may yalla muy kan muy serigne babakar babakar